jëfi suñu boroma waaye kenn mësu koo fooge nii waaye nii la ko borom bëggee kon nee na nañ ci sant yàlla bu baax a baax nee na mooy tax ñu am ci ak pay waaye buñ ko naqarloo duñ ci am ak pay kon lii sama borom a ko jëf kon maam Cheikh Ibrahima Fall mi fi bàyyi ko murid yëpp a ngi ñaan ci barkeb Cheikh Mountakha Mbacké suñu borom dolli ngërëmam ya dolli leeram ya ci barsàqul mu'miniina te jannatul firdawsi ca nga xam ne moom la Sëriñ Tuubaa nee na ci la dëkk ak waa këram nee na moom mi dem ak nee na nañ jotum kum fa fekk ku nekk ak ku ko fa fekkaat ne ko sa borom doole dimbali bu baax te doole seeni ngërëm tey jii nag Sëriñ Mountakha Mbacké nee na ki fi nekkal Cheikh Ibrahima Fall mooy Sëriñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbenda Fall tey jii mooy Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf Sëriñ Amdi Modou Mbenda mooy maam Cheikh Ibrahima Fall ci kaw suuf Sëriñ Cheikh Fall moom Cheikh Modou Moustapha Fall ñu koy wooye Sëriñ Cheikh Ndiaye Mbeng moo toog tey ci kër Cheikh Modou Moustapha Fall ak mboolem njaboot gépp di njiital njaboot gépp ku Cheikh Moustapha Fall meññi waaye ñi Cheikh Ibrahima Fall seexaloo seeni maam wala mu seexal seeni baay nee na ñoom ñi ngi fi ñoom nag am na ndigalul amoon loo xam ni yàgg na lool dañ leen a joxoon ndigalul ku fi Cheikh Ibrahima Fall na ngeen ànd ak moom bari na ci ñoo xam ni noonu la ñuy doxe ci yoon ba léegi mboolem këri seex yi nag bari na ci kër yoo xam ni dañ leen a joxoon ndigalul ku fi Cheikh Ibrahima Fall ànd leen ak moom kon sëñ am ni moo ne Mbenda moo fi Cheikh Ibrahima Fall li ci des nag desu ko doonu de ak taalibe doonu lu ñuy doonu kenn ku ne yaay seet kala doy nga ànd ak moom liggéey Serigne Touba nga ànd ak moom kon nag kër Cheikh Ibrahima Fall gaa ngi nii ay doom ak i sët ñoo fi des nee na fu fi waay soot nga dem fa jébbalu ji waaye ñi sant Fall nag nan boole seen bopp topp ci ginnaaw sëñ Modou Mbenda muy Serigne Amdi di Cheikh Ibrahima Fall sëñ Mountakha Mbacké joxe